أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون، أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس القناص الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله العظيم، وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم، فهنان على ما قال ربنا ومولانا من الشاهدين. اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم، وانفعنا بالآيات وذكر الحكيم، واجعل لنا حجة يوم الدين. اللهم انفعنا بما صرفت به من الآيات وذكرنا، اللهم انفعنا بما صرفت فيه من الآيات، وسكنا بما ضربت فيه من المصلات، وكفر بتلاوة النسيات، إنك مجيب الدعوات. اللهم تقبل منا قدم القرآن، وتجاوزنا ما كان في تلاوة من سهو أو نسيان، أو تعريف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان، أو تأويل على غير ما أنزلته، أو تعجيل عند تلاوته، أو كسل أو سيق اللسان، أو وقف بغير وقف، أو إدغام بغير مدغ، أو إظهار بغير بيان. فاكتب منا على التمام والكمال ومعاذ من كل ألهان، فارزقنا فضل من قرأ معدن وقف مع الأعداء والقلب واللسان، وهب لنا بالخير والسعادة والبشارة والأمان، ولا تختم لنا بالشر والسعادة والطغيان، ونبنا قبل منا يا منا ومن قبلة والكسلان، وحمنا من عذاب القبر ومن شر المنكر والنكر ومن أكل ديدان، وأبير وجوهنا يوم البعث، وأعتق رقابنا من النيران، وهيم من كتابنا، ويسر حسابنا، وثقل ميزاننا بالحسنات، وثبت أقدامنا على الصراط، وأسكنا في وسط الجنان، وأسكنا وسط الجنان، وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، وأكرمنا بلقائك يا ديان. اللهم اجعل القرآن لنا، اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا، وجل أحساننا، وسابق أمومنا، وقائدنا وسائقنا إلى جنة النعيم. اللهم اجعل أنيسنا في الوحدة، ومصاحبنا في الوحدة، ومصباحنا في الظلمة، ودليلنا في الحيرة، ومنقذنا في الفتنة، وعاصمنا به من زيق الأهواء وكيد الأعداء يا رحمن يا رحيم. اللهم اختم بسعادة آجالنا، وأعقب بسعادة آمالنا، وقرم بالعافية قدولنا وآثالنا، واجعل الأرمتك مسيرنا ومآلنا، واسبب سجال عفوك على سنبنا، ومن علينا بستر غيبنا. اللهم من تقواك سادنا، وسقت بك سورنا واعتقادنا، وامن من الخوف والجوع بلاد المسلمين، وامن من الخوف وامن من الجوع والخوف بلادنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم اجعل تقواك سادنا، وسقت بك سورنا واعتقادنا، وامن من الجوع والخوف بلادنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم اجعل تقواك سادنا، وسقت بك سورنا واعتقادنا، وامن من الجن والقاف في بلادنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم بلغ ما قرانا، ونور ما تلوناه، لروح سيدنا ونبينا محمد عليه السلام، عليه الصلاه والسلام، ولارواح ابائه وامهاته وازواجه وسرياته واصحابه رضوان الله تعالى عليهم اجمعين، ولأرواح آبائنا وأمهاتنا ومسائقنا، ولأرواح جميع المسلمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد القاتب نبي محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم بلغ ما قرأنا، ونور ما تلوناه، لروح سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام،
ولأرواح آبائه وأمهاته وأزواجه وسرياته وأصحابه الآن لا تعلمهم أجمعين. ولأرواح آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ولأرواح جميع المسلمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى سيدنا مولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين. اللهم بلغ ما قرأنا ونور ما تلونا لرؤية سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام. ولأرواح آبائه وأمهاته وأزواجه وسرياته وأصحابه الآن لا تعلمهم أجمعين. ولأرواح آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ولأرواح جميع المسلمين. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين. اللهم انصر من نصر الدين واغسل من قتل المسلمين. آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر من نصر الدين واغسل من قتل المسلمين. آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر من نصر الدين واغسل من قتل المسلمين. آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فاتحة صلاة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا من أسر الجميل وستر قبيها ولم يعقل بالجريرة ولم يشك ستر ويا عظيم العباس نتجاوز ويا واسع مخرج العباس برحمة ويا سامع كل نجاة من دخل ويا كريم الصافي ويا عظيم المنى ويا قوي الأسرار ويا مبتلى بنعم قبل التقاق يا رب يا سيدي ويا من رقاية رحمتي أسألك لا تشق القلب ولا سبل ولا بعث النار. اللهم اغفر لهينا وميتنا وكبيرنا وسقرنا وسكرنا وانسانا وحرنا وعبدنا وهادرنا وخابنا وطاعنا وعاسنا. واغفر لنا كل الذنوب يا رب واستر عيوبنا يا مقلب قلب قلب اليك قلبي. رزقا حلالا واسعا علما قصيرا نافعا قلبا تقيا قاسيا فابلنا يا صمد. عافية حسن الختام ولي لنا كل المرى موتا كريما يا سلم على الطريق عمري. ووالدين الراحمين ما سيق اجمعين كسائر جميع المسلمين وكل سيء توددي. اجب دعاء المستكين بخير خلقك الامين بك العبيد يستعين يا سلم بقى يا سلم. ثم الصلاه والسلام على النبي خير الانام والال والسبي الكرام وقد مسيق عملي. بحرمه اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما اخلق القادم لما سبق الناصر عقب الحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره ومن قدره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بارك الله فيكم وطول عمركم. آمين يا رب العالمين. نيو ليندي نيوات دي لين سيار بنين يون tay le 10 décembre 2022 comme niñ len ko waxé won ñu ngi fi ci parcelle Assini Inte 9 ci Gamou Ba Alay Keba Touré comme niñ koy défé sec at ñëwaat nañ ci ñu ñëwon nak féké ci tektal Kamil bi comme niñ ko défé on daw rek ñëwon féké ci tektal Kamil bi jël leen xamu gi waxtaanal leen ak Seydou na Ousmane mi nga xamanteni mom moy def sec année xadmu gi da mu andon ak ben ndongam buñu wax Seigne Cheikh mu defon xadmu gi ren Seyna Ousmane ñewat defat ko ñu nuyu ko siar ko jox mu nuyu ak mbokk internet Seyna Ousmane ñu lay nuyu dila siar ba la nga nuyu mbokk yi assalamu alaykum rahmatullah ñen ni dalo nuyu dañu tim ni len ñu len di siar di ñaan yalla ngeureum jotaay bi nangu ñu Seigne Cheikh wante si ñu ne yant yalla nang ko gërem ko di leen wax ne assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Seyna Ousmane gis nañ ni sax at tektal Kamil bi sa loxo lañ koy tek e no leen di wajale lolu ak yow bu gam gi ñewé lan ngay yëk dina ci lay yëk sant yalla gu wër wër ak yokkute ci yoon bi aw dina ko ci yak am dina de yakamti bis bi jot te duut de lima ci am yak mo do leku ci jamu ya do leku ci yokuti ci yalla guma ci da ko yak mo waral ma da namu bis bi da ñaané tam yenen bis yu melni mu da bari lol ndax dañ ci da defaro waaw defaru lañ ci ci sembu ya ñu ko ci gis yalla yalla defal ñu ko ci bi jay rasulullah sallallahu alaihi wasallam jeer jeuf Seyna Ousmane mën nga fatali ñi nga xamanteni sé daal ñu la won daw yow yaay kan fan nga nek lo yor daara wala lan daara bu dé daara fan la nek ak yi ñu mel
الحمد لله من ماغي تود عثمان توري دك دك بني باسي كاي مور ديما ييغوتو موي ميرو دارا دار جيما امي تام بو فيكي امنا تور موغي تود نور صباح بال ما نور صباح مون ناني خام موي لان سي اولوف نور صباح دي ماغي ام ياكار موي ليرك صبا واو سي من نيما ديغي فيري بي فيكي ناخون ما موي ليرك صبا aw bu fekke naxnama nak kuma ci gëna tane man na ci gindi man no lo la ko déggé léruk suba lool ma ci do sama dégg dégg ci nuru suba baa bo di nuru suba itam kelifa gi xane moma jangal alquran bama jot ci am limu ci am biñuy taxawal suñu daara mom lañ lajoon liñuy tuddé mu joxoñu tour bobu légui nak do tour bobu nuru suba bobu da ngay jall mu neñ xam gor gogu gan gor la نيغوس الا جعلي سخنا الا جعلي سيزه يا ام سخنا دوت الا جعلي سخنا مو لي نكو مينا وخا الا جعلي سيزه جانغ موي تشانام اي ندوفان امنا فا كير امنا تام سانتي كاسماس اه واتنا لغي سي تبسكي ويرو تبسكي غينني يالنا يالا لوك يوك ليرام ياتال يرمان سي نيوم ياتال يرمان سي موم وات ياتا وات وايا gërëm lépp lu mu fi lëgg yàlla na yàlla gërëm ko ay ko xiw te bale ñu ko ñëpp ak ñëm fi nekkal ñëpp di jaay Sidiou Dione waaw Seydina Aliou Soxna mooy góor googu waaw ku leen joxoon tur waaw Nuru Saba moo ñu joxoon tur bi léegi nag ñi nga xam ne jaaroon nañ ci daara itam daaraam te yëngatu si daara fii ah bi mu ñu joxee Nuru Saba itam mu ñu def ko benn def ko ñaar def ko ñett waaw Nuru Saba mooy turu daara ji daara yi nga xam ne soo xoogee nañ ci daaraam Nuru Saba la léegi am dafa daf leen jox Nuru Saba mais Nuru Saba bu ñu la déggee bu baax nekkul benn daara la rek fii ci Dakar dafa am 1 2 3 ba fa mu yem daal waaw fa mu yemandee gum waaw ne nii dafa gum na benn benn bi ki si ku ko jiitu Youssoufa Sakho lañ ko wax wala boog rakkam bu ñuy wax Moustapha Sakho waaw Youssoufa Sakho wala Moustapha Sakho ñoo nekk ci bu njëkk bi bu ñaare bi man ci laa nekk waaw bu ñetteel bi ku ñoo wax Serigne Mokhtar Touré Mokhtar Touré moo ko moo si nekk loolu muy Nuru Saba loolu amagum si kii bi demoon ba keneen koo xam ne ci foofu la soxla tour boobu itam day ñëw jël place ñeenteel noonu la demee ñetti place yooyu la bi ñu Nuru Saba man moo ma ko man kenn waaye ñi ma jiitu itam moomuñ ko ki toppatama kenn kaw moomut ko kenn la déggee daal Nuru Saba kon réseau daara la ok réseau daara la am benn ñaar ñett ñett ci la toologum ñuy yaar yaan mu yokk ba lool waaw loolu daal macha allah daara ji ku fa bëgg indi sa doom mun nga ko wax sarte yi ñu fa teg nan la ak fan ngay jaar waaw sarte yi de daanaka amul sarta waaw sarte daal bu ku xane li ma nekk gërëm na ko na am sama numéro téléphone xawma ñu bokk waxtaan ba fuñ juboo ku am sama numéro téléphone xawma wax ma li mu bëgg ma laaj ko li mu bëgg fu nu ko bëggee ñu déggee si loolu ñu waxtaan continuer si ba fañ juboo loolu mooy sarta bi ku bëgg numéro bi nag ku bëgg numéro bi ak daara ji fan la nekk daara ji jamono yi ñu toll mu ngi kër ma saar ñu kër ma saar la nekk kër ma saar ci kër bakk 78 454 45 38 macha allah Seydina Ousmane looy dénk taalib yi nga xamante ñu ngi lay seetaan ñu bokk góorgóorlu jéem a xam fi ñuy teg si waaw jéem a xam fi ñuy teg siñ tànk di jéem a gëstu li xam njëriñ ñu xam ko jëm ko topp biñ xamee li amul njëriñ ñu jëm ko moytandiku waaw yu gëstu daal jéem a xàmme li baax ak li bon yëpp gëstu koy maye biñ gëstoo ba xam ñu li baax ñu jël jëfandikoo lu bon ñu moytandiku comme ni ñu ko waxee loolu daal maa ngi ko dénk sama bopp da ko dénk képp ku dégg sama kaddu ki te bëgg a jëriñu maa ngi koy dénk loolu waaw
jërëjëf Seydina Ousmane. Kon dégg ngeen nim ko waxee, daara ji mu ngi fee si kër Massar, kër Bakka. Ku fa bëgg a dem jënga jox leen numéro téléphone, képp ko nga xamante ni bëgg nga sa doom jàng alquran mun nga fa dem. Kon Seydina Ousmane, ñu ngi lay sant di la gërëm. Yaa ngi toog ak benn mbokk, mbokk mi xam naa ne waaw. Man maa ngi tudd Souleymane Mbaye. Souleymane Mbaye. Waaw, maa ngi dëkk fële ci kër Dianko. Waaw. Xam naa bés kay waaw ngir yëpp macha allah. Kon ñu toog ak beneen mbokk bo nga xamante ni dañoo ñëw fekk ko fii mu fekkee si woon tëjtal Kamil bi. Mbokk bi ñu ngi lay nuyu di la siyaar, di la bàyyi nga nuyu mbokk yi ñu seetaan. Wax ñu yow yaay kan ak lan moo fi sa tànk tey. Alhamdulilah rabbil alamin, ñu lay fay nuyu di la delloo siyaar, di ñaan yàlla yàlla nangul ñu. Waaw, ñun de wax dëgg yàlla li ñu indi fii mu yàgg na lool. Mu jiitu suñu judd sax la yaakaar. Tabaarakallahu, barab bi daa nekk barab boo xam ne suñu barab la bu yàgg yàgg, ndax dañoo judd rek fekk suñu waajur wi di sëriñ bu baax bi ñu defal tey bés bi di alhaaji Keba Touré ak suñu baay ñu koy wax seen daara Modou Khady Ndaw, moom moo daan tafsir alquran fii fii nii si jàkk ji si juma ji. Loolu moo waral sunu sabab, wala bokk na li waral sunu sabab ñu teew fii. Waaw, mun nañu xam yow sa tur? Waaw, man de sama tur mooy Imam Matar Ndaw. Waaw, nekk fii si Dakar yore daara. Waaw, mooy sama tur. Waaw, sa daara ji fan la nekk? Daara ji fii la nekk si Anmariste, Anmariste 1 la ne. Waaw, Anmariste. Waaw, Dakar. Waaw, fi la nekk di góorgóorlu. Muy daara joo xam ne nag ndoono mag ñi la, ndax sunu waajur bi doon tafsir alquran fii si jumaaj daaraam la, moom la ñu yore. Waaw, moom la ñu bàyyi si addunaam, si ndigalam ñuy góorgóorlu si daara ji. Jërëjëf sëñ Modou. Kon yow yàgg nga fii ñëw teewee si bés bi, kon yow mun nga ñu wax dara si bés bi? Yow noo jàngatee bés bi démb ak tey? Waaw, ala kulli xaalin, bés bi moom mbir ma démb, ndax mag ñi ñoo ko sancoon, te mag ñi ñoom seen lépp si yàlla la, te ñoom yàlla rek lañu wut, yàlla rek lañ bëgg, yàlla rek lañ faale. Moo tax góor gi bi muy dund, Serigne Touré bi muy dund ak léegi boo dikkaate si Gambie bi nga xam ne am na may. Wax dëgg yàlla bi muy dund daane fi daan ñëw, waaye tey nag ni mu demee nii moom am na yokkute bu baax a baax a baax a baax. Loolu lépp nag ñaanu mag ñi la ak liggéeyu mag ñi. Fa tabaarakallah asunu xaaliqina. Xanaa di ñaan rek mag ñi yaa na sunu borom, taa ñu seen barke ñoom ñëpp. Wax dëgg yàlla, ndax seen liggéey rafet na, te seen doono yi nga xam ne mu ñoom lañ fi bàyyi, yaa na sunu borom dëgëral leen te may leen jàmm. Baarakallah baarakallah. Jërëjëf Imam. Kon dégg nañ kàddu yi rafet na comme ni mu ko waxee. Kon wax nañ ne gars yi dañ naan ku yokkul wàññi. Kon ni mu waxee xalifa yokku na macha allah. Bëggee ci moom rek ñu fàttali leen ba tey ñu ngi fii ci parcelle Alice ni unité 9 tey le 10 décembre 2022. Gamu Ba Alhaji Keba Touré, yàlla na yàlla yokk leeram te taaf ñi si barkeem. Toog ak jëmu joo xam ne min ngeen ñu yàgg a toog ak moom bu gàmm gi ñëwee moom la ñu dénk maanaam wàllum kaamil yi. Sëy muy Seydi Imam Ibrahima Touré doon doom ci Seydi Alhaji Keba Touré. Seydi Ibrahima, ñu ngi lay nuyu di la siyaar, di la bàyyi nga nuyu ak mbokk internet di ñuy seetaan. Okay, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Alhamdulilahi rabbil alamin. Mbokk yi, ñu ngi sant yàlla bu baax a baax a baax di nuyu mbooleem ñu jàkkaarloog internet yi te di leen seetaan. Rawatina groupe bii di TV groupe Sop Faro, ñu ngi nuyu ñëpp te ziyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di sàcc ñëpp ñaan, di sant yàlla bu baax a baax a baax ci bis bi nga xam ne yàlla dogal na ñun ñëpp a ngi ko doon xaar, te yàlla dogal mu ñëw tey incha allah ñun ñëpp ñu fekkee ko. Yàlla nañ ko commencé ci alhamdulilah te jeexalee ko ci commencé ko ci bismillah te jeexalee ko ci alhamdulilah rabbil alamin. macha allah. Seydi Ibrahima, comme ni nga ko waxee bis bi yegg si na, lu gars yi di wax loo bañ ñu yegg si bëgg a jàppal bis yegg si na si jàmm. Wàllum kaamil yow lañu ko dénk, ndax mun nañu xam kaamil yi ñaata kaamil lañ fi wàccee? Waaw, ñu xëyoon depuis ci 9h doon fi jàng alquran ci daara yu bëri daje fi ak ci daaray sëriñ bi ci daaray boppam yi ñoom ñëpp ñu daje fi. Liñ fi jàng mën na fukki kaamil ak nangam, waaye soo ko boolee ñoom ñëpp liñ doon jàng ci daara yi avant ñuy ñëw, soo ko boolee lépp
mu mat 82 kamil man na juroom ñett fukki kamil ak ñaar lool nak non la ka daan defé ndax mom leppam alquran la won ndax alquran mom yalla dafa bokkon ci mbirum manam foko fekkat mom lay jang man amul benn doom bo xamné duggal jekki na jekki duggal la école tubab doom yeb alquran la len jang kenen ko xam leneen rek yow ya def sey te xam ko waye mom dane lepp priorité alquran la ndax dane doom julli dafa wara xam alquran xamna ñu jaaré ci rek am yu ñu léral ndax non la ka daan défé bu ko défé ba paré nak ñu ñaanal réew mi ñaanal mbolam julit surtout jamono ji nga xamné fi la réew mi tollu réew mi fu soxla ñaan la ñuy ñaan jamm ci réew mi yalla na yalla def ko doli ko fi té itam ñu xamné alquran mom moy li nga xamné mom moy li fi nek ndax li tax té gis na ño xamné ñu ngi génn di def ay film wala di def ay affaire di wané né manam di sofantal alquran té mbokk yi alquran moy lepp ndax bo doon xol économie réew mi hein genn walé gi danaka da wa daara alquran ñoko yor ndax ñom ño fa juggé ñew taxaw ci commencé ci bituk mbag commencé ci jaay di wër ba sambu fi ay entreprise kon ñooñu suñ leen suñuy yab buñuy yab alquran it waruñ buñuy yab it war ñono waron nañu romb leneen lu alquran hein ndax kat alquran joju nga xamné mom lañ jang ta xéré ñoko mo leen ñu ci bari mo leen dimbalé lool légui nak ñi nga xamné ñu ngi ki ma ngi gis ci film yoyu ben xalé ma nga naan ah man de dama sollu da dama duma dem dara ndax li tax may dem dara buma démé duma damay tilim duma sang kélé ma dégg ko mu né man kat dama dañ ma laaj ab sas sas bo bama ko joxé wul ñu door ma door yu metti manam di wané alcorane mom day torturer nit lolou manam nekul lo xamne lu werr la dem bañ nekku jigen ka mune manam dafa yalwani won ñu laaj ko ab sas matalut bu fanan ci mbedd mi ñu veyelo ko ta alquran ñu ko na xamna ne talibe bu jigen bu yalwan mom amut hein way nak lima waxon sank rek alladina amanu yuqatiluna fi sabilillah manam dañ ñepp ñu xex manam kep ku ci nek yaangi xexal yoonu yalla walladina kafaru yuqatiluna fi sabilitaw kep ku koy xex yaangi xexal shaytané الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت أولئك أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا مانام كون ñu xamné manam lool ñuy jema xex mënuñ ci dara waye manam te pexem shaytané mom ñu top lu lott la ndax alquran nak nañ xamné amna ñu ci nek ño xamné manam tay jaral na len jaay senu bakka lool mom bu yemo ñu xam ko ñu xamné mom moy li nga xamné mom moy li fi nek mom moy li nga xamné mom mo fi sax waaw lool mom bu yebo manam ñepp xam ko to noppal mënu ñoo jé film wala mënu ñoo def dara ba tax gaay delu ginnaw mënu ñoo sonal nit ñi wala def leneen lu mu mënon ba tax gaay delu ginnaw lool mom lool ñun ñoko ci doli wa ma sha Allah Seydou Ibrahima suñu la déggé bu baax ci li nga wax moy que ne ñi jog di saboter alcorane defé na né adun mbirum aduna leen ci duwalte alcorane mom du mbirum aduna ñi ci nekk liggéey ñu pour aduna ma ngi ci waaye benn laay bu xaw yaatu sax bo xamni ci walum comme li nga waxe yalwaan parce que dafa bari ñi yalwaan te duñu ay nonga dara ñun xam nañ ci dara surtout côté bu ñu nekk di liggéey dañu gis xali yo xamni dañuy wër suba ba ngon jot tay nga gis leen ñi yalwaan suba nga gis leen ñu nekk ferraille talibé bu nekk ferraille amul nañu xanté deug ki di yalwaan tay suba mu dem nekk ferraille mais am récupérateur koku non mu nuy nekk talibé man heure lay jang koku jang kon lolu dafa bari ci biir dekk bi dafa bari talibé bu ñëwé fi tay ci kër gi ñaata daara fi nek ñaata ndonga fi nek te duñu yalwaan hein kenn yalwaan ci ñëpp fi lañ nek ñen ñi amna ci ño xamne seen parents yi mën nañu commencé fay dem ba ca biir amul luñ fay te téwul dañ leen di yor comme no xamne sax bu ñëkkon seen kër yi duñ leen yoré non wa lolu yu ci bari wax la rek wa waye yalwaan may nekul luñ dakk ndax ñun ñi jaar nañ ci ndax ku nekk ci barab yalwaan tay dem yalwaan añ wala yalwaan reer lol day dindi reuy ci doomu adama manam doomu adama dafa am lay golek luy nek ci mom lo xamne lol bu fekke jaar nga ci manam mbolem reuy bu nek ci doomu adama day genn ci yow hein ta teewul ba ngay def lolou xeyna nekul ne sa parents yi dañu ñakoon luñ joxe pour nga def lol waye dañ ñoon fexé manam pour yar la nga xam ne kat aduna manam nekul ne manam lu neex rek am waye legoleg jamono warna jefe tuti te bu jefe yi nga manam nga nokoy serré quoi bu señ muñ rek moy meuna muñ lol la lay jangal moy da lay jangal nga meuna muñ dama waxtan ben boutiquer bu yo xaliss deug sax munima mom dara jim doon jangé mo jangé ba paré señ daru day jënd kan ak powar ak yoy non jox la nga dem wër jaay
ndax lan dindi reuy ci yow né da doon gis ño xamné ay doomu patron lañu buñ jaayo paré né len def loolu mais néna mom mu ko doon jaaxal way bu mu démé ba nek mag la do xam lu waralon loolu kon yalwaan munu ci fi ñak mais dafa nek ci biir ñu rax ño xamanteni duñu ay talibé dafa am waaw wa loolu liko def moy ñun suñuy frontière manam munuñ ko téy ñoñu non fune lañuy joggé bu ñëw nak ñenn ñi ay doom yu jigen lañu and ak sax da ngay gis ñoñu nak ñoy wër di yalwaan bu ko défé nak ñoñu ñëpp ñu jël ñoñ ñëpp nak askana len talibé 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 ta fekk talibé wax duñ ko rek waye nak wax dëgg yalla talibé bu bari ngay gis mu yalwaan ab diir doto ko gis mu yalwaan est ce que ñi yalwaan légui te nekku ñi talibé ëpp ñi yalwaan te nek talibé fuf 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 ta yalwaan mi nak tay dañuy wax rek waye yalwaan yi ci ñitu rew mi la jëkke ndax ñom dañuy yalwaani di indi te bañ indé lañ indi bolé wuñ ci dara ndax kat ki covid bi ni passé manam 1000 milliards cédé la nañ ko ci dëkk bi amul lenn luñ ne li dara ko hein bu jigi ñu formé ci sax ben ministère bo xamné day dem di jël dara yi di dajji di toj di dakk dong yi di len yobbu di len delo fuñ ci mujjé ministère bo yuriduna lir fi nurallah bi afa'i والله متم نوره ولو كره الكافرون فهم نو يعم الله نم كو واخيت صاح اي جواي ولو كره المشركون فهم نو ولو كره الكافرون كون لاني خامني مانام لولو موم مونو ньо فخه با فاي تا القران نك يالا سي بوبم موم مكو غارانتول بوبم ان نحن نزلنا الذكر وانا له لحافظون kon nañ xamné manam mu yag mu yeex alcorane mom jamono juné dañ ko fi jang ndax yalla ci jëmmi bopam mom moko wattul bopam ma sha Allah ibrahim xamna lool ben entrepreneur bo defoon wala lo ci duugal non rek bu ko laaje di ñew benen yoon ñu def ci émission bu yaatu wala bu ko laaje sa ñu wër ci daara yi di jël ci yenn ci serigne daara yi ñu def ci ay waxtaan légui ñu del ci waat ci gamu gi ba tay rek ñu fatali leen ko ñu ngi ci parcel asine internet gamu bay alay keba touré té le 10 décembre 2022 ñu ngi won ci kamil neena jang nañ fi 82 kamil manam joom ñett fukki kamil ak ñaar bu ñu boole daara yépp non buñu leen boole li ñu jang lool la def nañ tejteu kamil bi sank seyna ousmane jang xamu gi ibrahima comme ni nga waxe mo nek 82 kamil ibrahima e programme bi nan lay teudé wa inshallah ñu ngi ni fi toll ni dong yi ñun ñep dañuy dem bokk nopaliku amna ba ji kanam tuti ci subar day jot ñu dem julli ji bu ñewé inshallah dañ añ buñ añé nak buñ nopaliko touti takusan inshallah dana am bari bari na borom xam xam yo xamné nañ fi dajé kenn ku nek dana fi am amal waxtan mu doon waxtan yo xamné yu am solo la képp ku ko mëna féké rek inshallah ñu la ci xaar ci cartonu yalla inshallah yaakaarna waxtan yi dana am solo lool dana amit ay taggatu rasul yo xamné yaakaarna ñu fi ndax dégg na sayyidna ousmane mentafal ma ngi ko fi dégg xawma ndax fu mu fété waay ñom ñoy ñep inshallah yaakaarna inshallah dañ fi ñew ndax ngon gi rek mo lay won la nga xamne mom mo wara ñew ci guddu gi waaw inshallah comme ni nga waxe ci ngol waaw sina ousmane ki fal men tay deg nañ gis deg nañ ko fi mo and ak seydi basirou touré ya waxit ko ci melni wa ak seydi mohamoudou mustapha ndaw ak cheikh na amal tidiane ndaw di mohamoudou mokhtar wara def waxtan wi gamu gog mo fuñ dajé inshallah imam abdullahi mbay nam ka nan defé ndax dembu rek dama tok seydi mokhtar woma bo fek ba mang ci mairie bi munema man dal ki la setan imam bay mangi ni di jakarlo rbb ma ngay wax ci radio mar ndaw lo xamne ken musu ko deg ma ngay waxtan ci adab mune waxtan wi dafa am solo motax ma wolo mané ko waw mom non la mel ku bax la ta inshallah dara ñew ta itam comme nam ka dan defé rek ba ma fi jogé la ko ne ko expliquer ko li serigne bi wax ma munema inshallah kon ba suba c'est di imam bay sax dafa don lu ñu yem ci mom moy ken nekul ci bir hadarabi tam day wax ci bir hadarabi lo xamanteni ki nek ci bir hadarabi sax munu ko ci wax lolou liko waral moy comme limay wax rek keur gi ñun ñep dañu mbara bok di liggey man mi man ma bi jël tire ya waxit jox ko mu jël ko diko lire da nga amna xam xam ma bind nasihatul ikhwan yegati wat jox lolou mo waral mu xam ci lolou ma lay ko rek daf may wo ñu ci waxtan di ci expliquer ci ay bayit di ci ki niki nonit barki debu munema doomu señ señ cheikh anta mbacke muné dafa dégg mu nan ya waxit señ cheikh anta mbacke fexé ba dem jënd ya waxit légoleg mu lire ko bu liré ya waxit né ko señ bi dé fi lim wax mo tombé ak li señ touba wax barap sangam
wa lolou likoy waral moy liggey manam lima wax rek moy sa serigne lim bind manam dang koy fexé bind ko djel ko tassare ko nit ñi ci lañuy xamé sa serigne mom moy kan ndax kan wax deug yalla wa lu toll ni wax lu toll ni nasihatul ikhwan yoyu nit ñi luñ jar di waxtane la ndax dafa don téré yo xamné yu yéme la ma sha Allah comme ci ki ba balaghama ak lepp manam soko liré manam ci jotal gi jotal mu baxit ci talibé ci lamuy jangalé ci adab hein lamuy jangalé ci manam ci yar rawati na yar xalé hein manam dafa bari lol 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 ci boko liré kon lolou lu am solo la manam téré bi kuko amulon waron na mëna fexé ba am ko ngir mën di xol lolou nga xamné sëriñ bi waxnako ci mais man téré bi dama koy gis parfois mu rire mo parfois man ko ci melni man ni beuri dañ makoy laaj dañ may wo di mako laaj demb ci mujj amnu ko may wo di mako laaj yow mi nga xamni yaay bind téré yi lan mo waral parfois téré yi di rire wa xam nga téré yi yow da ngay défar ab digg téré yi da ngay défar ab digg bo défaré da ngay jéki jéki mujj ya xayna na muy jéxé yow dula arranger ndax nekul né dafa dang ko joxé global ndax da fay jar par benn benn nak lolou da yomba lek wa xam nga bu jaron global rek di ngay meuna dem defari wat fi len yi may wax ak yow xit amul fi len yi may wax yow nasihat lu toll ni gamu gi waye nak seigne kafi yone na fi ay yow xit yaana mu ko jox seigne yusuf yaana indi nako kon xayna yow xit dana am fi len yi may wax ak actuellement nasihatul ikhwan amul wa waye inshallah xayna bu gamu gi weso ci khat khat yi nek la waye bu gamu gi weso inshallah dinañ commencer wat mu continuer di am comme nam daan amé wa baana kon yene ko deggendo deg ngeen Ibrahima Touré limu wax ci gam gi mom mi lañu denk walu programme mi jangal kamil rek yi ñu mel duñu def lu rek wax laaj ko nan lay wax talib yi nga xamne ñoo ngi ñew inshallah na ñepp wajal te ñew manam and ak tewlu and ak ñaan wa ñu ngi ñaari nak kep ko am aajo inshallah boko ñaané fi yalla na yalla nangu ku fi indi aajo yalla nako yalla fajj ku fi indi febar it yalla safara ko waaw ndax kamil yeeg yi jang ni yeb ñaan yeeg yeb pour lool la rek manam ku fi indi aajo yalla fajj ko ku fi indi febar yalla safara ko deeng nga lepp lu aajo bu fi way meuna indi do nekul aajo bo xamne aajo moy yalla la yalla nako yalla dimbalé da defal ko sutura sam ko te dimbalé ko okay ñeureuf seydi ibrahima kon lañu togalon duñu def rek lu ko ni ak suñu programme gis ngeen goor ñu bax ni ñi tax togné suñu ginnaw dañuy den di jégué diñ ñen ci waxtaan ko ci melni suñu papa Sallah mom Cheikh Sallah mom yagana ak goor gi daw jëlon nañ ko fi dañ ni duñ ko jëlé buñ ko jégué dinañ dej seydi Mohamedul Muntaha don dom ci goor gi jité programme manam liggéey bi dinañ ko gis waxtaan ak mom ñu leen jox dug dajé ci kanam di leen waxit suñu mbokk moom nonu di Imam Mbaye mi nek RDV tay bu ñëwé inshallah guddi dinañ def le tout waxtaan ak mom lu yaatu ci kër gi donte jokkul ci kër gi way maîtriser bu maîtriser kër gi dinañ ci wax ak mom lu bari inshallah ñu leen jox dajé ci kanam ngeen top ñu dem waaw assalamu alaykum wa rahmatullahi ben yoon ñu leen ñu leen ko waxé rek ñu ngi toog ak suñu wajur bu baax wi muy Serigne Cheikh Tian Sallah Ali Choy sunu waju bax ji Serigne Cheikh Ali Choy ñu yag ko xam nak ci kër gi yag ko xam ci kër gi yag ko xam ak goor gi waaw ku ñew ku min kër gi min wako ma sha Allah ñu toog ak mom tay ci bis bi xamne yag naka tewé ñu nuy ko siar ba ak mu nuyo ñi ñi sétan assalamu alaykum wa rahmatullah en mbokki julli ñu ngi leen nuyu di leen siyaré di leen balu ak di leen tatagal ci bis bi muy siyaré bi ñu siyaré suñu sëriñ suñu nijaay Alhaji Kébar Touré de muqaddami daru salam dalé ci ñoro ah bis bi nak man lima ci xam bari wul waye ma ngi suma mag jo xamne ñu ko wax Alhaji Omar Touré ke lain xoreja ah buma waxé li ma wax ba paré ngeen jaar ci mom moma gëna xam goor gi té yit ah ciusan la ba légui dara hum pul ko ci ño bokk ndé nak waye li xaw mbir mu né amna bop té suñu kilifa la té nangu nañ ko yit
xamne cheikh la bu deug bo xamne ligeyam reyna mu neewon salum ñew toxul fi neena bu neewon salum dana samp ay dekk dana samp ay dara bim ñew fi bu samp dekk yi samp na fi keur go xamne ñaari dara samp nako ben ci juma ji ben ci keur gi samp na fi juma gas na fi ten ku bëggoon diina ñaar fukkat ak ñaar yépp daf koy xor buum ci mota naan julit tabaski lay doon wala korité musuta ñaka xor ba gannaaw ci doolem mayatu ko pour mu mëna xor docteur nako yow nak fi ne sa katan jaana jeex bo xamne xor mom mënatu lako xana xor ak farata gi rek ñun nak jarbaal lañ ci mom joge ba gambi dekk bu ñu wax faas ndega choy ah fim na nak xalé ñoo fi dess muy mustafa touré ak morkan mo touré ak babakar ba ci ñom cheikh ibrahima ibrahima ak mustafa ñoy imam bi ci juma ji ñeneen ñi ñu ci yeneen ni liggey wa bu bis bi joté nak ñeppay takayu dom seut jarbar dekandor mbok fu meuna joge ba kagn mor galé ñaap dañuy ñew ba ka lañ xoraja fepp lo dom adama ni joge ñew ci magal ñu magal bis bi li ñ ci xam ba dañu bari na waye mbir boko bokul yow kenn te bëggula daanu soye ba nga gattal rek ñu ngi sant ñepp na di gërem ñepp di balu ak ñepp di len bal ak da ñaan yalla bis bi yalna yag rek te lepp luñ ci ñaan mu nangul ñuko luñ ci ñaan mu nangul ñuko wa salaamu alaykum wa rahmatullah wa alaykum salaam wa rahmatullah señ bi ñu continue